10e mois 10e mois 2010 mais filmé vidéo waaw le 10e mois 2010 moi étudiant là quoi nous sommes des étudiants waaw moi c'est là-bas à Jolof quand même mais ko taw bi dalay sonal moi je ne comprends pas mon Dieu sant laaw rek amul benn problème gannaaw yàlla moo ñu indi ci suñu moo indi suñu maam yi ci àll bi mais ñun xam ay Ndakaaru waala waaw waaw maa ngi dëkk Kër Massar lii si fan si la lii yëpp tey la 10e mois lañ teewal si lii yëpp may gis la ban message ngay lancé gars yi sa fan si sama fan si dinañ wax rek ñu gën a góorgóorlu jàpp Neymar from 10e mois 2010 te xam ne yàlla moo ko defal lii lépp samay fan la waaw ku gis day wax la ku gisee day rek tellement moo lay moo ko dëgg ndax daal yi jàmbur la quoi